alhamdulilah seen mbokk la bëgg baay borom jàppandal tey nag dañuy def vidéo spécial jëm ci maanaam seen xew-xewu réew di Sénégal balaa loolu nag di leen di wax ne da ngeen xam seen vidéo tafsiratul ahlam ci kanam incha allah gannaaw vidéo bi danañ leen sànni li nga xam ne moo yellu ci ay gént yi nga xam ne ñëw nañ fi xam ne ñu ngi ko war a firi li ñuy njëkk a soññi mooy ray fu mu bëri ci dëkk bu mu bëri rek bu ngeen seetloo ñaar yi dana fa am muy nger dana fa bëri njaaloo dana fa bëri tooñ dana fa bëri ndaxte lii rek si la nit ki mën a sukkandiku def musiba nger wala njaalo wala li nga xam ne mooy tooñ nag mën nañoo tàmbalee ci TikTok bii nga xam ne am na si ñoo xam ne tooñ rek lañ fi nekkee da ngay gis nit xamuloo ko dara rek nga xëy rek taf ko si kaw wala nga taf ko ci suuf commencé di wax ci moom si moom dero si deram wax joo xam ne ni wax dëgg yàlla xamoo ca dara di ko saaga te xamoo ne mën ngaa saaga koo xam ne gor la loolu xàq la loolu tooñ la loolu mën naa indi jàppante mën naa indi deret ju tuuru njaaloo na ko noonu bëri na ñoo xam ne ñi ngi rëbb seen morom ngir lan ngir njaaloo goo xam ne njaaloo nañ ko wala tooñ goo xam ne tooñ nañ ko si seen njaboot wala si seen soxna nga xam ne fu ñu leen gis rek deret mën na fa tuuru loolu tamit bokk na ci li nga xam ne mooy tuur deret te boo seetloo maanaam lii xeeti tuur deret yi amaakum ray yi ñu fi dégg yëpp boo calculé da ngay gis ne viol la moo waral ray bi wala tooñ wala nger ndaxte ñi ñuy gis ñi tëkkuwante yëpp benn nga tooñ nit taf ko saaga ko mu tëkku la tëkku nag ñaar lay xam fu ma dajeeg yow wala nga booleeg nit ki ak ay nit wala tamit nga jaar si wàllu njabar ñaar yooyu yëpp nit ki mën na saa jaaree di lor nit te loolu yëpp ku màndu yàlla dafa màndu ba boo ko lebalee benn mu fay la fukk waaye nag soo ko tooñee benn ba nga ko tooñ noonu loolu la lay bindal moo tax mu digle ne yàlla dafa màndu te bëggul leneen lu màndu naka loolu mu nekk ay jikko yoo xam ne mu ngi ci suñ borom bi te nit ki kese moo ko arrangé pour mu jikkoo ko xam na tur yoo xam ne ci nit lay def jeexantal donte tur yàlla la ak lu mu sell ci nit ki la gën a baax mu jikkoo ko yu mel ni yërmande ci tur yàlla yi la bokk muy raxmaanu loolu ci tur yàlla yi la bokk waaye nit ki da ko war a meloo fu mu jëm xëy na rahmati rabbaniya biñ koy Cheikh Tidiane wax ci Jawharatul Kamal ci yonent bi la ci namm te jikko yi yonent bi yore woon jikkoy nit la te nit ku nekk rek jikko yooyu la war a yor kon bu amee yërmande googu doo lor kenn ci sa làmmiñ wala ci sa jëf wala ci sa pexe naka noonu jikko yooyu nekk jikko yu tumuy rànke jamono jiñ toll nii muy yërëm nit ki yonent bi nee na kenn si yéen ngëmam du mat lu dut lim bëggal boppam mu bëggal ko moromam su fekkee lu baax nga bëggal sa bopp ak dund gu neex nga bëggal ko sa morom doo ko lor si wàllu bakkanam doo ko lor ci wàllu dundam doo yàkkamti mu génn mukk àdduna jàpp nit rey ko bàkkaar ba ko mën a avancer la ko mën a avancer tuub ga ko mën a avancer mooy ñi rey la wala mu nekk loo xam ne du loo tey ay mbokkam jéggal loolu am na waaye jamono ji seetlu nañ ne bari na lool luy tension yi yéeg xol bu demee ba dépassé tàngooram rek nit ki dana jëf joo xam ne ci seytaan lay jógee te loolu yëpp li koy waral mooy ñàkk a tudd yàlla lu bari wala ñàkk a jàng alquran nañ di tudd yàlla lu bari te koy jéggalu boo rek danga ko fàttaliku ba doo def naka sudul noonu
waaye loraange yépp soo ko seetloo dangay fekk ne daanaka jàngal Quran demeetul noonu tuddi yàlla demeetul noonu naka noonu moo tax Cheikh Tidiane ñëw ngir xettali xeet wi indi tariqa Tidiane nga xam ne dangay tudd yàlla téeméer suba ak ngoon muy am 2 téeméer nga julli si yonent bi téeméer suba ak ngoon si laasim nga xam 2 téeméer nga tudd yàlla suba ak ngoon téeméer xam 2 téeméer boo demee wasifa naka noonu danga fa tudd yàlla danga ko julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam fanweer danga def li nga xam ne mooy salaatu ala nabi 2 fois ndax danga julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom fukki yoon boo paree da nga julliwaat ci yonent bi si jawharatul kamal fukki yoon ak ñaar te jawharatul kamal boo fa julli si yonent bi fukki yoon ak ñaar parce que da ngay am fanweer ak lu teg ndax ñetti allahuma moo nekk foofu yoo xam ne da nga julli si yonent bi allahuma salli wa sallim ala hayni rahmati da nga julli si yonent bi foofu allahuma salli wa sallim ala talaatil haqq da nga julli si yonent bi foofu allahuma salli wa sallim ala hayni haqq da nga julli yonent bi foofu te it maanaam bu nekk da nga ko jàng benn yoon muy fanweer muy fukk ak ñaar muy jawharatul kamal boo seetla kursu Tijaan noonu lañ ko nasee diggante bii 12 la mooy jawharatul kamal yi bu yeggee benn bi bu yeggee xam nga ñetti salaatu ala nabi diggante bii 18 la waaye diggante bii la mooy astaghfirullah sama si laa ilaaha illa huwa qayyum bii nii nga am fanweer fii juróom fukk la diggante bii bu si mooy diggale bi lii juróom fukk salaatul fatiha lay doon téeméer bi mooy laa ilaaha illallah kurs gi wasifa lañ ko nasee wuñ ko sax laasim mën nga see laasim waaye wasifa lañ ko nasee ndax laasim téeméer la te kurs gi téeméer la waaye nag boo gisee seede yi ak tànk yi nga xam ne wasifa lañ ko nasee loolu yëpp nag Cheikh Tidiane da koo indi ngir xeet wi bañ a lorante seen biir ndaxte allah bi zikrillahi tatma'innul qulub loolu la yàlla wax bu ngeen tudd yàlla si la xol yi di dalee xol bu dal mooy xol bu may nit ñi jàmm mooy xol boo am yërmande si nit ñi kooku mooy xol bu dal waaw kon nga gis ne xol bu dalee rek lépp loo xam ne xol bu dal dana ko maye xol bu yéeg dana ko xeñe kon nañ xool bu baax te it li ñuy wax rek xuli xaq wala kaana muran nit ki lépp looy wax nga nekk loo xam jamono ji képp kuy wax bës ngay wut waxoo loo xam ndax dangay taf nit di wax ci moom te yow buñ la laajoon kii fu mu dëkk xamoo ko buñ la laajee yaayam nu mu tudd xamoo ko buñ la laajee ñaata at la am xamoo ko xam na jabar xamoo nu xooy xalaat ji xamoo ko yow lii yëpp xamu na ko nga tëf ko rek di wax ci moom ngir yàq der loolu bokk na ci li nga xam ne moom indi na fitna te nañ bàyyi xel fitnaaw guerre yàlla nañ ci yàlla musal waaye gis nga bu taxutoon ak kilifa yi dëkk ci adduna bi ci Sénégal gii bonoon dugg nañ ci bu yàgg ndaxte bon nañ bon ngoo xam ne terewut am nañ kilifa dëkk yi amul kilifa yépp tàkk nañ ba jeex sonn nañ seen xeet sonn nañ te Sénégal mosoo toog dégg bali tëlli te yàlla nañ ci yàlla musal waaye su amoon fii nga gis ne sénégalais gën a ragal koy ragal ay tappet yu mag lañ waaye nag yàlla may nañi maanaam kilifa yoo xam ne suñu waxee lépp sedd yàlla nañ xam kilifa ndax ñàkk kilifa moo waral ganaar gi tudd ganaar ak xàll ganaar gi tudd ganaar ak kët gi nu ko neex mu doxee xam na kilifa waaye moo tax boo ko laalee da nga laalanteeg borom waaw ndax ganaar rek dañ ci rey nit loolu ganaar gu xam kilifa la waaye ganaar yi xamul kilifa sa àll ba da ngay jël sa fetal rek dem bu dawul ba dee rek mu yow nga jam ko kooku li ñàkk kilifa moo tax bëyu xàll xam na bëyu kët xam na li leen wutale mooy kilifa nagu xàll xam na nagu kët xam na li leen wutale mooy kilifa kon kilifa lu baax la képp koo gis nag mu bañ ko xilif si erreur rek lay dëkk waaye nag ki lay xilif noonu nu mu war a mel foofu la mbir yi nekk kooku dafa war a jub kooku dafa war a ragal yàlla kooku dafa war a màndu kooku dafa war a nekk ku baax kooku dafa war a jiitu si lu baax waaye duur nit ki da ngay booyal sa xam-xam da ngay booyal sa bopp booyal sa bakkan bi ku la neex nga topp déedéet loolu képp ku ko def lépp loo dugg ëllëg loolu moo la cee dugal kilifa day mat
nga mën koo topp